asalaamaaleykum dear English lovers guys maa ngi leen nuyu bu baax di leen dalal ci chaîne YouTube bi ngeen tàmm di fi jàngi anglais muy anglais bu gaaw ci olof facile English in wolof ngeen si ànd seen coach Bamba guys tey suñu leçon bis bi dinaa la indil 20 phrases ay 20 phrases yu am solo yoo xam ne di nga ko mën a jëfandikoo bu baax a baax ngir yokk sa niveau anglais fan yi passé indil naa leen 15 tey dinaa leen dolli yeneen 20 yu am solo lool te nag phrase yi nii guys. Okay, these phrases are so important when it comes to enhancing your English skills. Okay, kon su fekkee yaa ngi soo gis suñu vidéo su fekkee yaa ngi soo ñëw chaîne bi nga bëgg jàng anglais di ko jaarale ci làkkub olof aboneel bës cloche notification su ko defee bépp lesson bépp vidéo buñ dugal nga mën see teel a jot. Okay guys, let's get down to the lesson. FEW Fast English in Wolof. Alright fellas, comme ni ma leen ko waxee tey suñu leçon bis bi dañuy indi ay common phrases ay kaddu ay phrases yu siiw yoo xam ne di nga ko mën a jëfandikoo bu baax a baax sooy làkk anglais tey guys phrases yi nii moom ok it's gonna be so lit so dope man. Alright waaye nag guys balaa ñuy dugg si leçon bi dañuy tontu benn commentaire ki nee na alright maa ngi ziar bu baax naka la ñuy waxee ci English lu mel ni bëgglu gëm-gëmlu dof-doflu ak yu nu mel. Alright kon kooku loolu la laajte waaye nag question bi guys dinañ ko tontu ci fin vidéo bi kon nag soo bëggee xam yii nii yëpp nuñ koy waxee ci anglais toppal vidéo ba mu jeex. alright ok phrase bi nga xam ne moom la ñuy njëkk a am tey ci phrase yi nii mooy you look familiar to me. You look familiar to me. You look familiar to me mooy yow dafa mel dama laa xaw a xàmmee de sa kanam gii dama ko xaw a xàmmee moom ak I recognize you mooy ñooyam mooy dama laa xaw a xàmmee. You look familiar to me yow sa kanam gii dafa mel dafa am fu mu ko xàmmee mais bi nga gis photoom wala nga gis ko fenn rek moom mu leen ni kii nii daal am na foo ko xamee mais xamoo exactly fan la nekk. You look familiar to me yow am na fu ma la xam. beneen exemple mooy soo bëggee wax nit ki beneen phrase soo bëggee wax nit ki neen maa ngi jégalu ci dérangement bi nekk sorry for bothering you. Sorry for bothering you. Sorry for bothering you. maa ngi jégalu ci dérangement bi. beneen phrase bi nga xam ne mooy si tegee guys mooy thanks for the hospitality. Thanks for the hospitality. Thanks for the hospitality mooy jërëjëf ci nganale bi. nganale bi neex na jërëjëf ci nganale bi nga seet ci benn waay mu nganale la lool macha allah nekk hey thanks for the hospitality jërëjëf ci nganale bi. beneen phrase bi mooy I want you. I want you. I want you mooy maa ngi lay avertir. maa ngi lay avertir. I want you. maa ngi lay avertir. ok boobu tamit phrase bu am solo la moom nga koy jëfandikoo lu bëri. beneen phrase bi nga xam ne moo si tegee mooy who do you think you are talking to. Who do you think you are talking to. Who do you think you are talking to mooy yow kan ngay waxal ni mais yow kan ngay waxal ni. for example yaa ngi wax ak benn waay moo xam benn boy wala yu demee noonu mu commencé di la manqué respect ne yow attends yow kan ngay waxal ni kan ngay waxal ni quoi est-ce que xamul li ma wax. for exemple nga doon waxee nit ki ba si yàgg mu lay commencé dépassé di la wax kàddu yoo xam ne waaw waru la ko wax ne ko hey who do you think you are talking to. yow kan ngay waxal nii. who do you think you are talking to. yow kan ngay waxal nii. kan ngay waxal nii. I hope you understand what I'm saying right. who do you think you are talking to. beneen exemple beneen phrase ci phrase yi ñu leen indil mooy it's for your own good. It's for your own good mooy lii sa intérêt rek la sa njariñ la rek. It's for your own good lii sa njariñ la. beneen exemple beneen phrase su fekkee da nga bëgg wax nit ki ne koy yow saay da ngaa waye di naka la ko anglais di waxee bu boobaa jëlal phrase bi ne ko you are ridiculous. You are ridiculous. You are ridiculous mooy yow da ngaa ridicule da ngaa waye di. You are ridiculous. ok guys ba tey dañuy continuer ci phrase yi. Don't drag me into your bullshit. Don't drag me into your bullshit. Don't drag me into your bullshit mooy saay sa yëfi caaxaan yi bul ma si dugal sa yëfi ñàkk fayda yi
bul ma si dugal, don't drag me into your bullshit, bul ma dugal si sa yëfu caaxaan yi, si sa yëfu ñàkk fayda yi, don't drag me into your bullshit, right? Okay, the next one mooy let me handle the situation, alright? Let me handle the situation bi baal ma régler ko, situation bi man maa koy régler, baal ma régler situation bi, let me handle the situation. Okay, beneen exemple ba tey, beneen phrase ba tey ci phrase yi leen indil mooy I didn't expect that from you. I didn't expect that from you. Xaaruma woon lii ci yow. Alright, moom nag mën na nekk ñaari sens yëpp, mën na nekk lu positif, mën na nekk lu négatif. For example, sa benn waaye indi la benn surprise, benn cadeau, sa waaye nag lii ëpp na, xaaruma woon lii ci yow de. I didn't expect that from you. Wala ba tey su fekkee nit ki dafa laa décevoir, def la loo xam ne metti na la wala mu war la ak yu demee noonu nag, sa waay wax dëgg fa la, I didn't expect that from you. Xaaruma woon lii ci yow. Okay, there is nothing I can't do about that. There is nothing I can do about that. There is nothing I can do about that mooy loolu de mënuma ci dara, loolu moo wax dëgg fa mënuma ci dara. There is nothing I can do about that. Loolu mënuma ci dara. There is nothing I can do about that. My conscience is clear. My conscience is clear mooy sama xel dal na moom la anglais di wax my conscience is clear, sama xel dal na. Ok, ba tey ci phrase yi am nga fi it never crossed my mind. It never crossed my mind. Lii de musul ñëw sama xel. Sama xel musu koo xalaat. Musul ñëw sama xel. It never crossed my mind. Musul ñëw sama xel. Ok, beneen phrase ba tey I'm turning over a new leaf. I'm turning over a new leaf mooy maa ngi ci leneen maanaam maa ngi tourner page bi daal. For exemple si benn relation, ok, sa benn ex ñëwaat di la wax yow nga ne sorry but I'm turning over a new leaf. maa ngi si beneen page, maa ngi si yeneen, ok, maa ngi si beneen page, maanaam tourner naa page boobu quoi. I'm turning over a new leaf. Dangaa xasaw, ok, noonu la ko anglais di waxee mooy you are stinky mooy ok dangaa xasaw, ok, you are stinky. wala soo bëggee wax ne yow sa daal yi dafa xeeñ kama am beer nekk your shoes stink mooy ok sa daal yi mu ngi xaw a xeeñ, your shoes stink. Okay, what do you mean by that? What do you mean by that? Loo bëgg wax foofu? What do you mean by that? For example, kenn wax la benn mbir boo xam ne yow xawaloo jël ne yow saa loo bëgg wax foofu? What do you mean by that? Loo bëgg wax foofu? What do you mean by that? What do you mean by that? Loo bëgg wax foofu? Okay. Beneen bi mooy don't threaten me. Don't threaten me mooy bul ma menacer. Man doo ma menacer Don't threaten me. Don't threaten me mooy bul ma menacer. Don't threaten me bul ma menacer. Ok guys, bi nga xam ne moo si mujj mooy muñal ma nan la ko anglais di waxee mooy bear with me. Ok, bear with me mooy muñal ma. For example nga nit ki nga labal ko nga leb ci moom xaalis mu ñëw di la ne fay ma sama xaalis. Ok, léegi nga naan ka muñal ma fii ak ay fan rek ma fay la comme si contexte boobu noonu foofu laa bëgg waxee. For example nañu di exemple pour mu gën a leer. Comme exemple nga ne bear with me, ok, I will pay you back very soon. Bear with me, so waaye muñal ma I will pay you back
dinaa la fay very soon balaa yàgg dara muñul ma sa waay dinaa la fay balaa yàgg dara bear with me muñul ma I'll pay you back dinaa la fay very soon balaa yàgg dara kon loolu guys mooy 20 phrases yi nga xam ne indi nañ la ko ok. alright guys kon nañu tontu question wu Pape Gueye Taalif li mu wax mu ngi noonu kon su fekkee ne da nga bëgg wax comme dof-doflu bu boobaa mën nga ne acting crazy to act crazy mooy di dof-doflu su fekkee da nga wax ne yow bàyyil sa dof-doflu bi neel stop acting crazy stop acting crazy bàyyil sa dof-doflu bi stop acting crazy gëm-gëmlu dara man ni ma ko déggee ko xam xëy nag mën naa jum gëm-gëmlu dara mooy def semblant di wane loo xam ne nekkul di def semblant bu boobaa mën nga jëfandikoo to pretend ok to pretend mooy ngay def semblant di wane loo xam ne nekkul ñu xool exemple pour mu gën a leer for exemple nga ne you are just pretending I know you are not happy you are just pretending saa da ngay def semblant nii rek da ngay naxasaare nii rek but I know waaye xam naa ne you are not happy kontaanoo bégoo yow bégoo de da ngay def semblant nii rek kon foofu noonu lañuy jëfandikoo gëm-gëm la di wane loo xam ne nekkul kon yaakaar naa question bi loolu la su fekkee aussi tamit am na ci loo xam ne leeru aussi mën ngeen ko wax ci commentaire bi kon guys mën ngeen a def ni moment saa yoo leen amee benn question bu jëm ci anglais wax lañu ko ci commentaire bi incha allah dinañ ko xool te suñuy dugalaat vidéo aussi tamit dinañ ko tontu kon nag guys da leen jàpp ci chaîne bu baax a baax di liker di partager te aussi tamit di commenter guys soo amul loo wax sax mën nga poser question comme jëwriñ bi wala boog nga defal ñu fa ay kër ndax loolu mooy jëmale chaîne bi kanam ok guys see you soon on your favorite YouTube channel anglais bu gaaw ci wolof ngeen si ànd seen coach Bamba peace.